ci réew mi te ñu am yéene nag ci réew mi jàpp ni projet bii mooy projet bi war a defar réew mi ñu ànd ci kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jottali nag nuyoo kenn ci ñun duma ko tudd ci cëru président de la république ndax newuñu ci cadre boobu waaye dama ko tudd ci cëru militant wu parti bi nga xam ne mosuñoo taxaw lu mel nii te teewu ko muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fee mu nekk ci jamono ji di Arabie Saoudite mu naan leen wax ni ma ngay seetaan suñu jotaay bii bu loolu weesoo nag mbokk yi Sénégal dafa di réew bu doy waar yàlla def nag ñu nekk ci jamono média ba gars yi ku xëy rek même bu la leeree ni ñaari nit topp ñu la boo demee ci débat ci média ñu tàllal la micro nga sotti li nga bëgg a sotti yépp waaye nag jamono dëgg bu jotee te ci la ñu nekk tey jii kenn ku ne dina xam lu mu tekki ci réew mi ndax adduna bi yépp nag adduna bi yépp ku seetaan première journée de campagne bi nga xool li xew Sénégal yépp ci démonstration de force passive gars yi xam nañu duñu seen morom de xam nañu duñu seen morom moo tax ñu war a tey te ànd ak dal ndax am na ku ko wax fii léegi jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw sosal nit sosal gouvernement violence verbale di waajal sax ñenn ñi violence physique ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko ñu leen di wax nag nañu dal te tey sénégalais yi yeewu nañu ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale pré campagne suba ba ngoon jot sa thème yépp mooy am Sonko andi Sonko dimanche le 17 di nga xam ni loolu du recette de di nga xam ni loolu du fay gis nga politique lu sérieux la te nag loo bañ lëg nangul ko ni genn gi gàtt na te mën naa daw li ma bëgg a wax foofu mooy nu nit bañ Pastef war nga koo nangul ni andi na yeesal gu rëy ci langu politique bu Sénégal lu nit bañ Pastef war nga koo nangul ni bañ a duggee ci politique la fi waxtaan ci budget ci fiscalité ci finance publique ci pétrole ci gaz ci zircon ci accord de pêche ci politique agricole ak yeneen ci la commencé nekk un débat kon nag loolu bu dee démb bi ñuy nekk opposition lañ ko mënoon tey nag bi ñu yoree nguur war nañoo yomb moo tax ma bëgg suñuy meeting xumbaay bi baax na mbumbaay bi baax na animation baax na ndax politique nag loolu da cee bokk waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale loolu mooy coppite ci politique boo seetee juróom benn weer yi weesu bi Sénégal sosoo ba léegi kenn musul sa gis nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition ndax keroog le 17 bu soobee yàlla dañu xam ne opposition amu fi incha allah waaye musuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax ay benn mel ni ay rab yu ñu firi avec une violence boo xam ne kenn musu koo gis te nag def njombe bu la neex te buñ na lee ñuuj nga yokku àdduna bi lépp gis nga ñun ku ñu bëgg a rey da ngay sonn ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi
di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom ñu xëy ne dañuy pexeel dañuy faagagal ñu défendre suñu bopp waaye ñun mosuñoo xëy rek dem songu nit ñi waaye tey lan nga gis ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur te yow ñetti nit topp la buñ ne nee ñaax li kenn doon wax dañu naan coppet man mi ñu doon wax de yàlla mayoon na ma asut ba saaj ma ne woon coppet réew mi jaxasoo waaye tey am na ñu fi ne coppet dara yëngatuwul kon nañu teey te dal nañu teey te dal réew il faut mu am opposition waaye na doon opposition d'idées opposition d'opinion opposition programmatique waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos di wax ak di jaay nit ñi doole te yow doole googu yoroo ko nañu teey te dal te seeni mbokk nañ leen téye ndax fi ñu jëm sori na de ñun yéen a wax 50 ans bu soobee yàlla dina ko ëpp sax moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal ndax mbir mi du course de vitesse course de fond la course de fond la de course de fond nag bu ñu la nee 10 kilomètres la ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog te loolu moo leen dal de gaare nañu ba pare moo tax li ma bëgg ñu waxtaan lii xumbal rek la parce que politique nag dañ ciy def tuuti xorom waaye lii taxuma woon a jóg dañ leen waxoon ni campagne ren bi fu ñu dem ñoom ñoo ne woon projet bi amul ñu ne leen projet bi mooy programme bi ñu leen présenté woon ci élection présidentielle bi waaye nag boo ko àndee ba pare ba ñu jox la lengay da nga koy ñulugaat toggaat ko pour mu gën a saf bañ ko génnee keroog présenté ko centre Abdou Diouf defe naa ca la coow la jeexee amatuñu lu ñuy wax lu dul ay xaw naa niroog PSE jegewul sax PSE PSE dafa jaar nii suñu programme jaar na leen kon jox ngeen majorité écrasante le président Diomaye ñu jël pouvoir exécutif muy benn pàcc bu am solo waaye nag il faut ñu mottali ko parce que gouverner mooy lenge yi gouverner yépp président de la république ak gouvernement bu ñu toogoon fële di jël xam ngeen président moom décret la am waaye décret dafa limité constitution mooy génne lan mooy du domaine de la loi ak lan mooy du domaine du décret kon décret lu limité la kenn mënul gouverner par décret par exemple kenn mënul voter ce budget par décret lu dul blocage am na wala cas de force majeure ñu mayet nga mën a jël décret waaye su dul loolu il faut budget ba dem assemblée kenn mënul surveiller l'action du gouvernement def ay commission d'enquête parlementaire ak yeneen lu dul de assemblée nationale la fonction de représentation assemblée nationale la waaye wax nañ ko léegi ñi fi def seeni njombe te tey ñu am privilège juridictionnel neew ñu kenn mënu leen atte de waaye dañ ne tribunaux yii mënuñu leen atte